aousubillah mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli bokki jullit yi taalibey murid yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi di bisub soxna Maymunatul Mbàkke al Kubra bint Sayxul Xadim di koo xam ne mooy suñu wayjur di suñu sëriñ di suñu lépp nekkoon royukaay bu mag ci yoon wi nekkoon kenn ci njabootu xaadimu rasul di koo xam ne ñi mu bokkal xaadimu rasul yëpp wekk nañu ko jox nañu ko cër te ñu ci bari roy nañu ci moom jikko yu baree bari ndax xam ngeen ne ci mag ñi la bokk moom soxna Maymunatul Kubra nekk koo xam ne kii ku teel a jot ngërëmul xaadimu rasul la ci diineem ak ci yaram ak ci njàngam nekkoon koo xam ne ku sëriñ Tuubaa nawoon la ci ay jëfam loolu nag kon bisam bu agsee jullit yëpp am nañ fi cër am nañ fi wàll ci teew si rawatina képp ku bokk ci yoonu murit nun nag ñu ñëw fii tey di siyaare suñu mbokk di suñu mag di suñu lépp di suñu kilifa di sëriñ Abo Mbakke Mohamed di ko siyaare ci bis bii di ko ñaanal yàlla moo mboolem njaboot gi mu yàgg koo taxawe te jot ci ngërëmul soxna si ñi ngi sant sëriñ bi bu baax ndax jotam ak itteem ju mat ci biir bokk gi ak di sàmm kóllëre ba bis bi bu agsee képp ku ko wëri ci bokk yi dana ko yëg ñëpp war koo teewe loolu nag ku la yéene aw yiw rek moo lay dimbale ci loolu ba tax na bis bi képp koo xam ne dégg nga ko buñ la ko yëgalul woon it war nga cee teew ndax ngir jëm ni soxna si ñu koy defal te muy doomi xaadim rasul te doon ku teel a wattu alxuraan teel koo bind ba sëriñ Touba daan ko damoo ci biirum njabootam bu masaana am ñoo xam ne sax ay ganam yu mu fonk lañ faaw mu gaaral fa liggéeyub soxna si ndax dara doxul woon diggam ak jàng liggéeyub kër te teewul mu wattu alxuraanam téye ko loolu kon cër bu rëy a rëy la boo xam ne waxtu wu nekk jigéen ñu bari war nañ ci jàngat di ko roy te loolu rek lañ fi dese kon soxna si bu agsee bis yu mel nii looloo ko tax a baax ndax bu ñëwee danañ fàttaliku jikko yooyu mu làmboo woon ak li daan jëf te li mu daan jëfe te loolu njabootuk sëriñ Touba war nañ koo roy rawatina ñu jigéen ñi ñu xam ne am nañ ay royukaay yu ko mate te mooy njabootuk sëriñ Touba gi rawatina nag soxna Maymunatul Kubra ak taxawaayam ci diine ji ak ci yoon wi mu nekkoon lu ràññiku kon kenn ku ci nekk war ngaa am royukaay bu mat sëkk rawatina fii jamono toll nga xam ne li ci gën a jafe mooy référence kon ku yàlla wutal sa référence su bopp waroo koo weesu fenn waroo koo jéggi di jëggaani leneen kon jigéen ñi kenn ku ci ne amoo lay ngir loolu ndax ku fekkewul ay jamono bi tam ab liggéeyam des na fi bind nañ ko jàngale ko di ko fàttali njaboot gi kon kenn ku ci nekk war ngay roy te taxaw foofu dañ gën a sonn gën a góorgóorlu ci njàng mi bu baax ak yar bi ndax njàngum jigéen dafa am solo ak yar ko dafa am solo ndax ñoom lépp ci ñoom lay soqi ko kon kooku dañ leen a war a préparer bu baax ba lu mën a xew ñu bana topp yëngul jamono ak ngelawul jamono tey geesu mag ñooñu nga xam ne nekkoon nañ fi nekkal fi Serigne Touba mu bokk ci njabootam te daan liggéey bu rafet ci diine ji ak ci yoon wi kon ñooñu ñëpp leen war a bàyyi xel ak lu jamono yëngu-yëngu njaboot gi nañ xam ne sas wu réengu noonu ñu koy fàttaliku te di ko gëstu di gëstu seen i doxin ak seenum njàngale soxna sii nag dafa bokk ci ñi ci gën a ràññiku ci liggéey boobu kon kenn te warul a fàtte aw meloom ak i jikkoom kon ñi ngi ñaanal Serigne Abo yàlla yàggal ko fi te may ko ak wér yàggal fi njaboot gi yëpp mu yàgg koo jiite yàgg koo taxawe te lépp dëppoo ngërëmul Serigne Touba ci barkeb soxna Maymunatul Kubra ñu teewe ko ay déwéni déwén yàlla bàyyi fi ñëpp yokk xéewal yi bañ mën fii daje saa su nekk te taasu ci barkeem bu baax a baax a baax ndax ñoom nun ñoo leen dul gis waaye nun suñ dara umpu leen comme suñ dara umpu leen nag ñoom li ñu war rek mooy ñuy góorgóorlu ci saa yuñ xëyee ñuy xëy ci lu leen neex di daw ci seenu bëgg ndax loolu rek ci la ñuy jote seen ngërëm ñi ngi leen di baal wax ko salaamaaleykum wa rahmatullah